Alors, Moku Live SN, donc nous sommes en face de Monsieur Moussa Ndiaye. Fassiyene ko laaj quelques questions ak teewaayam bi tey fii ci tribunal bu Dakar. Moussa Ndiaye, ñu ngi lay nuyu. Yaa ngi janoo ak téléspectateur Live SN. Ni leen di ziar Live SN, di leen ñaanal wér gu yaram ak gudd fan ak barke, xéwal gu sax dakk. Merci. Donc internet bi yàlla na siiw li ngeen ci bëgg ngeen am ko. Amin. Waaw, tey nag suñu teewaay ñun ñëpp lañ fi teewal, Sénégal yëpp a fi teew. Parce que ku ñëwul sa xol ñëw na, ku ñëwul sa xalaat ñëw na. Live Ñun SN, nag ñëw la nañ président télévision près de vous. Accompagné ki nga xamante ne mooy président Seydina Ousmane Sonko ci bisam bii. Nga xamante ne bis bi dañ koo tuumaal. Tuuma ji dem ba bëgg a nekk dëgg ci ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko def. Ngir fakasal seen adversaire politique. Donc mu nekk loo xamante ni métti nañu trop dañ cee mënul dara. Liñ ci man nag mooy waslu ci àq ànd ko suñu borom laaxan ko suñu borom ñaan yàlla mi nga xamante ni moom natt bi tegu na ci kawam mu teg ko ci kawam ndax lii kat vraiment wax dëgg yàlla complot la complot bu leer nañu la voilà léegi nag liñ ci xam mooy ñu bàyyi yoon def liggéeyam ndax li may ñaan justice li ma waxoon laay waxaat li may ñaan justice daal mooy mu def li ko yoon wax ca bañ a def li ko Macky Sall wax parti bi daal parce que parti dirigé wul réew état mooy dirigé réew ak peuple ak justice te ñoom ñoo ko woo fii tey mais état moom ñoom li leen arrangé la ñuy def. Alors léegi yow lan ngay wax tey parce que tey gis nañ fii takk der yi dañ fi takku lool lan ngay wax ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo jiite gendarmerie ki ci mel ni général Moussa Fall ku ci mel ni Bokar Yagg bu police yow ñooñu lan nga leen di wax parce que tey dañoo seetlu ne bu soxalee ay adversaires politiques dañuy gis benn dispositif sécurité day mel ni dëkk bi dafa nekk en guerre parce que ils ont même réquisitionné des gens qui sont dans les sapeurs pompiers loo xamante ne kenn mosu ko gis. D' accord. Yow lan ngay wax ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo jiite koor yooyu noonu. Waaw damay tàmbalee ci Moussa Fall bi nga wax noonu ak ministre de l' intérieur bi ñooñu Macky Sall dana yab parce que ni leen tax ma la Macky Sall dana yab mooy arme yi mu njëkk di mu jënd fan yi passé rek dugal ko ci réew mi teg ko ci loxoy civil ca armée bi waroon a dem wala ministre de l' intérieur waroon a dem wala premier ministre waroon a ànd ak moom wala moom mi nga xam mooy général war a ànd ak moom defu ko moom président dem di ko jënd di ko teg ci loxoy civil loolu yabel la. wàññeeku tamit bi ci toppaat beneen yabe bi toppaat mooy saa yoo xamante ne génn na saaram yi ba teg ko ci dëkk bi day dal jël avion dem France tëdd fa. Beneen yabe bi ci toppaat mooy lan tey jii conseil ministre dafa waroon am jeudi defuñu ko. Démb. Waaw non du démb waa defuñu ko waaw démb voilà conseil ministre dafa waroon am defuñu ko. Bon tey jii aussi nit ñi xëyuñu gont naruñu gont. Liggéeyuñ tey dañ ko baare occupé ko. Kon loolu lépp peut être xeetu yabel la. Ca responsable bi nga xamante moom la Antoine Diom amee ci réew mi ak responsable bi nga xamante moom la Sanara Fall am ci réew mi ak responsable bi nga xam moom la Macky Sall am ci réew mi bokkuñu. Noonu lañ mais bokkuñu. Ca moom Macky Sall dafa bëgg a dirigé ñëpp préfet gouverneur Moussa Fall ministre de l' intérieur kenn ku ne mu wax la looy def. Vraiment loolu nekk loo xamante ne yabel la ci entre ñooñu mi nga xam moom lay seq ak ñoom. Ci bientôt 2024 bu ñu toogee ci réew mi loolu dina fi changé wu ci boo soxlaa daan dinañ teg ay daan parce que kenn ku ne def nga loo xamante ni di nga ko rendre compte ëllëg. Yéeg yow ki nga xamante ne muy Mamour Diallo parce que gis nañ moom tamit récemment Macky Sall nommé na ko jox na ko benn poste de responsabilité yow lan ngay wax loolu ki nga xamante ne tey nee nañ moom mooy ndey mbi léegi. Waaw moom Mamour Diallo moom Macky Sall da ko gën a dugal ci guuta ba léegi dafa dugal mais dafa gën a dugal ci guuta. Si naka. Parce que Mamour Diallo nag sàcc na avant tout dafa sàcc 94 milliards ñu jiñ ko ko. Foofu nag jàpp ko grand flanc dali soo ko jël dossier bi lante ko ñu topp ko ba jàpp ko ci. Mu leer ko ne amul benn lay bu mu war a ci loxoy sénégalais yi amul benn lay bu mën a taxa ci justice dul dem def ay complot aji saar Sonko. Ba tey lii lépp am ba nii taxawaay bi ñuy taxaw mën a yow bis bi moo ko waral. Kon Mamour Diallo bu demaatee bu jëlaat benn poste di ko joxaat dañ ko gën a dugal ci guuta moom moom Mamour Diallo ci boppam. Te Mamour Diallo ci boppam sàcc la ba pare comploteur la parce que lii lépp moo ko waral tey fukki bakkan yi ak ñeent moom responsabilité bi ci bokk na ci. Alal ji fi yàqu ak liggéey yi fi taxaw. Ak ñiy duuralante ak def yu nekk ak jéeg yooyu yëpp moom la mu ne ci par responsabilité moom Mamour Diallo waaw. Léegi yow lan ngay ñaax parce que gis nañ tey ki nga xamante ne par exemple mooy Ousmane Sonko gis nañ ne sànq jàpp nañ ñetti garde du corps am bon lim bi nee nañ 5 mais man de façon officielle ñi ma gis c' est 3 de ces garde du corps muy Momo Limousine ak Diaw. Yow dañoo bàyyi ba Sonko dugg si bureau juge bi ñu jàppalante Pape Allé artu woon na loolu cerag bu muy def live yow lan ngay loolu noo ko gisee. Njuumte la ci état Sénégal njuumte la ci Macky Sall. Ousmane Sonko du garde corps.
japp garde corps taxul nga japp Ousmane Sonko japp garde corps taxul ñu baye Ousmane Sonko japp garde corps téewul Ousmane Sonko ni wara def nako def ëlëk limu def dal moy jakk justice bi manquer droit bi di nek ci réew mi parce que ñu ko nalako sa garde corps yonum neeku ci ki nga xamanteni mom lay garder yow ki nga amal garder ki nga amal affaire moy Ousmane Sonko lan ni mo def nangam mom lan diñ nangam Ousmane Sonko mom boy japp mom mo wara japp mais yonum neeku ci garde corps mom japp len moy manam par exemple toroxal sa bop la yow parce que do len lek do len nan do len tejo len def dara li nga man ñom moy japp len tey len ci ñom dañuy nangu parce que du nu ngo violer loi parce que xam nañ la ci loi ak garde corps di nga seen top sonko yeb kenn ko ci nek ñi jarnal jeune ñi jarnal bip yeb nañ information police wala lenen affaire yi non bon kon leg ñom dañuy xam li nga xam mom le droit sante man contanuma ci anduma ci et aussi Macky Sall amna ñu wara mëna japp ci réew mi ñu bari ñu bokut ak ay japp ay sécurité sonko parce que ku mëna baye ay bougan salé muy taxawal mëna baye ay ñu waji tul sax ki Malik Gakou wala ay ñom Mamba Fall ak façon yoy xam do am dossier tax ñu ñew ci mom nga baye li ñuy taxawal ngay japp ay garde corps sonko vraiment yo xamoto foy taxaw lolou dal mom mitul nañ ko bu baaxa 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 garde corps nak inshallah dañ ñibati jam alors Seigne Moussa Ndiaye légui yow manam takder nga xamanteni ndaysan bo len xolé sa ding len yeureum ak seen yu dis yi ñu sol yow lo len di wax takder fi ma len jëk yeureume kérok ensemble national bi ni sam président ensemble national ci la len jëk yeureume jour bobu ma jël sama xaliss 2000 francs jënd ko beñé ak mburu diko may ay takder parce que tellement que ñi ngi fay ñew ay 4h du matin 3h et demi 4h moins la ñew fofu farba ngom andi len fofu ñu nek ak ministre de l'intérieur lekku ñu nanu ñu paré ñu jël ay poids yo xamanteni moy comme yi ñu li ngay seen ñu gatcho ko ni jël ko gatch leen ko mu nek ak ñom xamna ñu ba dañuy tokki par amana benen danger bu ci am parce que li ngi lay gis ni affaire yi doyut kuñ ko jox fu ndoli 30 minutes dañ koy wacc joxat ko xenem manam ñeneen ñi wara monter ñoo dañ koy joxat manam kenn ku ne yoru amoko lool rek ñu ki koy demonter ñu war ko jox kenen xuma ba am ko amna fièvre wala amul fièvre am dem man nako walé morom kon affaire bi danger la ak seen tank yi nim koy def ak rhumatisme nim koy yëkkale nim koy yëkëti waté parce que dafa 10 donc Laurent gi nekk ci li donc intérêt bi limi yak ci ñom mu upp limi défar ci Sénégal ndax fi ñu ngi xaar ku leen sanni aw xéer wala ku leen ci jam bal hôpital waye amna leen lu mu gëna gaaw fièvre ci ñom lu bokk ak lool non parce que peuple bi légui yaw nan duñ yak seen alal duñ door seen doomu rew té ñom dañu jox ciir ñi xam ñoo yok police yi parce que xam nañ ni police yi defu ñu dara seen nday manam par exemple seen chef ñom ñoy def ñom ñoy jël alal rew mi diko Macky Sall def jox leen ay privés jox leen ay 4x4 jox leen ay étages ñuy utiliser ñi dañ leen utiliser rek yegul ñu li xew parce que buñu yegul li xew du ñew di ñu leen may ay ndekek ay añaki rek vraiment man yeureum na leen quoi warano delo suwat seen xel baax parce que ñi borom njabot lan wala ku ci doon borom njabot fassé nga doon borom njabot en tout cas merci beaucoup Serge Internaud de Live SN. Donc nous avons eu à recevoir le témoignage de Moussa Ndiaye bu don massaw tamit ñi nga xamanteni ñoy takader yi nek fi ci lu 10 li ñu sol ni sol nañ fi lu 10 metti na trop ci ñom voilà rafet lu aussi ñi nga xamanteni par exemple ñoy autorité gendarmerie ak police manam si jumtuway yu nek di jël ak dekk bi nu mu melni ñu bëgg indi fitna bo xamantene jaru ko quoi donc on a eu un bon témoignage ñu ñaan yalla tamit jamm sax fi jamm continue nous sommes toujours au niveau du tribunal comme bien comme ici journaliste yaangi tok naaj baangi tang ñu ngi fi di xaar voilà yalla baxna ci kanam.